chance na ma bëgg nga wax ma li lan mako waral man yexti na ma yowma dox te xawma lu ko waral yexti na joxoma lox te xawma lu ko waral dem bu su gudi ma ngi bëgg sangu te rotal ma xeyna te bëgg su lu liggéey li nga di fëtal ma li yëpp lan mako waral wax ma li la metti ndaw si fon ñu waxtaan nga wax ma fi ma fi de man sonu na detaay na gis sama jongoma yow xola toma faale toma luma wane rek yow ay reño ku tek ba ceug yu dul je telephone buy soné kililin kalam yu dul je bu ma ne yaangi seminaire fek yaangi ci lune sen luna sa yo exécuti sous sa ration manulo mana ay ni jaay munu mano ay no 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 ni jaay munu mano waxal li la wo lo xamul de ay le bonna jonga ma boné ko am da fe il faut ngay genné sama yé fé fu mo dal adama soné ci suma ligé dem bo ma jogé seminar bu gudi ba tax mo no ma layé yow li nga yaakar amul fi rangi bi jëm ko man yow la bëgg baby je veux ma chérie man na ko ma la ligé bé bëgé suma bi ko ma ngi wote wu yow ma chérie bu ma mégé yow ni ja tang te choli choli yeb man ni mako war ba ma tele dem day dikke tour dama tok ma gessu xol sama njabot xamne sey ma war sey la war de sey na la degal na la damay sangu defar ba mu baxin lu neex def la nak takki fer ta juray di la xaar bo ñewé na la wu do ma xol ay taw bay tan ni jaay demay dem fu nek dañ lu nek ngir teral la ma def la suma ci keur gi man ko wal de la lo joxon ma dag ko ñewu sa benn morom ma du sa xarit yoyu ñu la xelal sama digante gi yow xajalu ma ci xarit ni jaay sey bu nekul nek ak naan ma des sama keur bay damay tudd ba xaju ko di soxla la te duma la mëna jo may digal ni ñaari jeex ci keur yow ling ma wax te dafa tey waar te mo wuyu la may ma ñaari weer suma takke andi ci keur gi may dundé ñaari ma la mu dolu ga ci ma waaw kay ah li nga bëggoon tay yek si nga ba mais fo bëgg ñu non ngay wiri wiri ba légui da nga tonga deg lu ma bëgg faré ma wax tay lu ma deg dimbali ma la wax may ma sama jamm wa mais ki lu ko war ba dé way do gis ku melni man way ñu fay ray ray dama nga tax ko mu ñew ñu jongante ak yek la may jéek té tutuma ko benn yoon ok alors c'est ce qu'on va voir yaw ni jaay bu di gudé té